salaamaaleykum ah macha allah rassemblement bi réussir na vraiment ça a été une réussite réussir na affaire bi réussir na neex na ñëpp a génnoon nañu ma ne que neexoon na partager leen live bi ñu waxtaan tuuti rek live 15 minutes wala boog ba 20 minutes peut-être ñu waxtaanee tuuti rek li nga xamante ne moo xew fële si rassemblement ba fële sa si rassemblement ba manifestation ba ndax waroon nañoo yokku ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall question la rek vraiment question la rek ndax waroon nañ kaa yokku bon yokku bi ànduma si man Mbaye Mandaw ànduma si quoi vraiment rafetul quoi. man baree keneen ki moom garaaw kooku moom waxumay waxam mais Khalifa mënoon nañ kaa ba ñoo yooxoo vraiment parce que opposition bi yëpp ñoo woote du dëgg ak lu mu mënta doon à mon avis ci sama xalaat bu gàtt waruñu ko woon yooxu partager ma live bi mu jàll gaaw def nañu erreur. Vraiment def nañu erreur cible bi du Khalifa Sall waaw Bibi maa ngi laa siyaar yaa ngi am jàmm waaw bon dëgg la baax na si moom mais comme te opposition bi moo ñoo woote dama xalaat ne comme te opposition bi ñoo woote pour man waruñu ko woon yokku quoi parce que opposition bi comme te ñoo woote ñëpp war a ñëw xalaat na ma ne moo nañ kaa bàyyi mu wax après ñu tàcc ko au moins parce que comme te l'union la foofu l'union fait la force maanaam cible bi kenn la mooy président Macky Sall ñun ay opposant leen Khalifa opposant la Ousmane Sonko opposant la képp ka fa ñëw rek opposant la comprendre nga moo tax yokk bi mënoon naa ñàkk day mel ni ñun dañooy xeexante suñu biir te ba ngeen xoolee lii dafa mel ni sax pièce la bon autorisé nañ ko ñëpp dem nañ tey gii benn instant maa ngi gis ñi nga xamante ne dañoo ànd ak Khalifa Sall ak ñi Pastef ñu ma ne kuy xaw a jàppante si ay kii naan Khalifa seen baay ñii naan Ousmane Sonko mooy seen baay yooyu mënoon naa ñàkka c'est juste que ñun duñu ay ennemis Ousmane Sonko Khalifa Sall duñu ay ennemis keneen ki waxuma ko keneen ki moom waxuma ay waxam waaw wala boog ñeneen ñi waxuma seeni wax parce que Khalifa bu dul dara mosoo génn dal ci kaw Ousmane Sonko bu amee ngeen wax ma Khalifa Sall mosoo génn dal ci kaw Ousmane Sonko waaw non kii nu mu tudd Amadou Moustapha bul wax lool Amadou Moustapha ànduma d'accord ma si yow si li nga wax non bu leen wax loolu bu leen wax ne sont des comploteurs est-ce que raxuñu non du waa Pastef ñi koy wax ay waa Pastef lañ duñu waa APR man fi ma taxawoon parce que ñëpp dañ leen yooxu te ñoo ñëpp ay Pastef la xam naa leen comprendre nga man dama gisee ne yooxu bi mu waroon naa mën a ñàkk quoi attaqué ma kenn kii wallaay attaqué ma kenn partagé ma live bi waaw mais Khalifa ak Barth bokkuñu partagé ma live bi Khalifa ak Barth bokkuñu Barth dafa dal ci kaw Ousmane Sonko te Khalifa mosoo dal ci kaw Ousmane Sonko donte ne sax nee na day dem dialogue loolu opinion la gis-gisam la moom gisee na peut-être dialogue bi baax na ci moom fekkee ne peut-être dialogue bi mën na ko yàqal du dëgg loolu du loolu suwaam la ba tax na à mon avis yokk bi mënoon naa bañ a ñàkk parce que bu dul dara
gis ngeen sortie ba mujj bi ñu def sortie ba mujj bi ñu def entre dafa naka Moussa non déedéet non yàqaloo ma dara Moussa ngi noonu wàcce dafa gunge ganam quoi dafa am benn gan mu gunge ko waaw léegi mu ñëwaat nag comprendre ngeen donc lu mu metti Khalifa mësul dal si ko Ousmane Sonko bon nee na day dem dialogue gi loolu moom la du dëgg man gisee naa ne tamit ñeneen ñi sax peut-être yuuxu bi leen yuuxu loogu moom dama leen si kontaane parce que ñoom ñëpp ku si nekk génn nga dal si ko Ousmane Sonko wax say affaire wax say wax ba mu neex la merci beaucoup wax say wax ba mu neex la si Ousmane Sonko xas ka la nekk ka ñi mooy ñeneen ñi ñoo buñ leen yuuxoo garaaw mais Khalifa moom mënoon nañoo kaa bañoo yuuxu man si sama xalaat Khalifa Sall mënoon nañ kaa bañoo yuuxu mënoon nañ kaa bañ mu jël parole wax nice bu laajee ñu tàccu ko man loolu moo la ma gis-gis du dëgg loolu moo la ma gis-gis kii li mu tudd El Hadj Omar Gueye Khalifa Sall ñaawluwul li Baye Ili def donc non bu ñu xool ne moom ñaawluwul li kële def ba tax na bu ñëwee dañ koy yuuxu non foofu bu ñu trompé wu ko ok bu ñu trompé wu moom xalaat bu ñu ko jugé ci xalaatam mais il a été sage envers Ousmane Sonko. parce que bi waay parce que Yewwi Askan Wi di def conférence de presse dégg ngeen li mu wax bi passé du dëgg seetaan nañ ko dégg nañ position am donc àndul si li nga xamante ne moom la baax a def du dëgg donc man gisuma ne moom war nañ kaa mën a yooxu vraiment gisuma loolu quoi mënoon nañoo am beneen moyen mu wax ñu tàccu ko après mu jeex quoi kantaa ñeneen ñi bu leen neexee ngeen yooxu leen comme ni ma ko waxee sànq la ñoom ay mooy loolu li jëntuma leen sax. mais Khalifa moom man day xalaat man yuuxu bi dama bett man peut-être maa ngi doon tooñ naan ba yéegee nañu wax ne naa bokk rek pour man dañ koy tooñ ñoom naan naa bokk comprendre nga mais yuuxoo bi ba koy perturbé ba waxul loolu pour man rafetlu ma ko vraiment rafetlu ma ko te Ousmane Sonko tamit gëm na ma ne rafetlu ko Ousmane Sonko kontaan na si loolu ndax prévenir nañu wax xamal nañu ne bu ngeen demee fële ce rassemblement ba fa kenn yuuxu leader politique loolu Ousmane Sonko wax nañu ba fa kenn yooxu moom sax tànnoon ne ba leen fi yooxu diw dana ba fa kenn yooxu leader politique képp ko ñëw nañ ko bàyyi mu wax ngeen bañ kaa yooxoo ah oui bien sûr pour foog mu wax dinañu yedd de waaw dëgg la ñun ñoo àndu si ay dialogue loolu mën na nekk non dialogue bi loolu soo am la dem si dialogue bi loolu soo am la peut-être gis na ne ba demee dialogue si laa amee lu mu bëgg loolu soo am la ni ko nekk ak bëgg-bëggam dañ koy bàyyi ak bëgg-bëggam mais loolu yëpp waxuma ko ay dem na dafa dem dialogue non Ousmane Sonko dana benn yooxu kenn ba kenn yooxu kenn comprendre na ala rawati Khalifa man li ngeen yooxu ñeneen ñi du ma tudd seen tur ñeneen ñi garaawul comprendre nga on se comprend parce que génn nañu xam nga Ousmane Sonko moom borom baax la moom du dëgg ñi baa dalee si kawam tey suba baa ñëwaatee àndax moom dala ma ni mosulaa kaa def dara du dëgg xool leen ay gis nga ay bugaan ñëw na wax nice ñëw na sax nice xaw ma naa wax na sax wax nice parce que dëgg bàyyi ma ko xel jàlla nice nit ñi tàcc ko parce que léegi neexoon na Ousmane Sonko loolu c'est bien du dëgg mais Khalifa mosoo ñaawoo ak Ousmane Sonko waaw Khalifa mosoo ñaawoo Ousmane Sonko bu fekkee ne Barthélémy Dias dañ ko def du ma def live nekk fi naa waruñu kaa yooxoo du ma ko def donte ne sax Ousmane Sonko daa wax ne ba kenn yooxu ab leader politique Barthé tey gi bu nekkoon palaasam buñ ko yooxoo du ma ñëw naan parce que li mu def ak nit du ko def parenthèse la woon ne li mu def ak nit du ko def ndaxte tey gi Ousmane Sonko moo taxaw xeex na yow Barthé yàlla nekk candidat maire de Dakar si Yewwi Askan Wi cependant boobu Khalifa mu ngi teg pour Wardini xaw ma Wardini mu nekk candidat à la mairie de Dakar
macha allah. Ousmane Sonko nekk déedéet bàyyi kii jël ko Barthélémy Dias jël ko waaw ñu taxaw si bu baax kooku moom ba ñu yuuxu ko dama see kontaan mais Khalifa moom vraiment gisuma yuuxu biñ ko yuuxu daal moo ne bàyyi noonu non Khalifa mënul nekk Bart Khalifa mënul nekk Bart Khalifa ak Bart bokkuñu certes que ñoo bokk parti mais bokkuñu du dëgg àndul Khalifa moom àndul si li nga xamante ne moom la Bart def Ousmane Sonko àndul si gis ngeen conférence de presse bi wax na ko du dëgg il a été catégorique noonu la mais yuuxu bi erreur la de notre part voilà booy mu nee na suñu avenir duñ si négocier point waaw loolu day dëgg la mais nag bof yuuxu bi daal léewul en tout cas daal pour am na la ko metti de gisuma ko de waaye am na la ko metti te dina leen ko wax nag man maa leen ko wax pour moom am nay ful lay wax leneen li ngeen def tegu leen ko fenn parce que wax na ba fa kenn yuuxu kenn moom ndax baax moom jukko ji ma yoroon jukko yi nit ñi baax ñi la yor waaw jukko yi nit ñi baax ñi la yor wute na ak ñun ñun dañoo fayantoo peut-être xam bi mu xam ñun patriotes yi moo tax mu ne ba kenn yuuxu kenn mais Khalifa bon boo gisee sax waa ji faal sax donte ne ñu ngi kaa yuuxu sax mais teewul wax na mais Khalifa ñëw na yéeg tàllal loxo pour nuyoo gars yi commencé yuuxu ba mu perturbé après gars yi ba finalement mu jiwul wax ba Cheikh Bara moo jël xam nga jéem a wax pour dalal leen après Cheikh Bara Déthié Fall jël man gisee na ma woon ne loolu mënoon naa ñàkk vraiment mënoon naa wax rek après ba fekkee ne bu ngeen ko tàccuwul sax garaawal mu wax jàllale message am parce que xamuñu woon lan la indi du dëgg kenn xamul woon lan la indi pour wax ka àddina bi dégg ka donc mu ngee commencé wax mais nen ko bàyyi mu déglu ñu déglu ko bu mu daaneel parce que kenn xamul woon lan la naroon a wax kenn xamul woon lan la amoon yéene pour wax donc yuux bi jaru ko woon waaw loolu bon c'est que Barth yàgg na wax ne bu fekkee ne Khalifa Sall dafa présenté wu 2024 moom mooy nekk candidat am loolu wax na ko bu yàgg loolu du problème Barth wax na ko ay yoon si suñu kanam wax na ko si kanam Ousmane Sonko loolu c'est pas méchant wax na ne moom bu Ousmane Sonko demee élection 2024 Barth Khalifa Sall dem Khalifa mooy nekk candidat mais bu fekkee ne Khalifa demul Ousmane Sonko mooy nekk candidat am loolu kañ wax na ko donc xam nga loolu bu mu ko waxee yàgg na léegi nag bon yàlla def na lii ñëw na xam nga yàq na Ousmane Sonko lu mel ni xamee xaw ma nag lan moo ko dal lan moo ko dal ñëpp mën nañoo doon def loolu sauf Barth ndaxte moom moo oo Ousmane Sonko à ce que ñu rassembler def benn coalition bu am doole def na wax na ko si vidéo moo dem oo Ousmane Sonko naka ñu daje kër Khalifa Sall bi ñu dajee foofu ñu waxtaan voilà mu ngi noonu toor bi maanaam bu ñu jël li Barth def bëgg ko seppi Khalifa Sall bu fekkee ne maanaam lu muy dem dialogue moo tax mu ne moo tax ñu yooxu ko ñun def nañ erreur il est libre d'aller si dialogue bi moom ba gisee ne dialogue bi daal moo gën si moom mu dem te pourtant xam ne parce que opposition yëpp dañoo bañ opposition bi yëpp dañoo boycotté dialogue bi moom bu ko jëlee kañ loolu waroo tax mu ñëw ëf micro bi wax rek ñu yooxu ko waaw ku nekk sa gis-gis rek bon ku nekk sa gis-gis quoi mais ñi ñooy wax ne xam naa ne moom gars yi moom kontaan nañu vraiment merci beaucoup maa bëgg waa Ngor kala Bamba Sadi merci beaucoup te partagé leen live bi mais tamit bu leen neexee man ngeen
à travers commentaire yi man ngeen wax ni ngeen gisee rassemblement bi ndax jaar na yoon voilà mu ngi noonu leew rek moom si seen nekk vraiment neexoon na trop mais bu ñuy yuuxoo man donte na xaw naa affaire bi jëlee na ma kaw ba ma yaree mais bi ma ñibbisee ba toog xalaat dama ne gars yi def neen erreur vraiment yow boo xoolee moo gën dans un dafa fuuf waa baax na yàlla baax na saa message moo mujjee lire sax nii rus na ma kaa lire si kaw yow boo xamoon Khalifa moo gën a danger dafa fuuf sax pur système bi la of noppem boobu ak waa baax na rek focus uuf bon yàlla baax na yal nañu yàlla dolli sutura daal yal nañu yàlla dolli sutura instant yi pour ma développer sax day lii parce que baa xoolee à travers les commentaires ñi ànd ak man bëriwul bon xam naa nag gars yi dañoo mer tamit ziar patriote mbaa loolu laa xam naa ne tamit gars yi dañoo mer looloo sabab yuuxoo bi quoi mais mënoon naa ñàkk moo tax man bu ñuy yuuxu dama arrière man moom saa waay vraiment benn instant nag bi mu daanelee noonu ba nit ñi naan Sonko yuuxu na ma Sonko moom bi mu daanelee maanaam bi mu wàccee boobu waaw kay nañuy lii rek nañuy àndaat suñuy xel rek prochaine fois nañuy àndaat suñuy xel commentaire bi de léegi ma ko woon def na benn erreur non def nañu erreur kañ parce que Sonko dana bu kenn waxu kenn bu ñu yuuxoo rek def nañu erreur voilà bu wax loolu def nañu erreur de vraiment def nañu erreur ba mag a mag sax parce que Ousmane Sonko dañuy sant ne ba kenn yuuxu kenn c'est que nag ñun nag des fois ñoo la topp ñëpp xol parce que baa gisee ne kii dax contre Ousmane Sonko dala ànd ak moom nii rek mais bëggu ko ba sañoon du bokka yow yëpp dëgg la mais comme te monsieur Yàlla mi dañu ne dem leen si yar ak teggin ba leen yuuxu kenn ñu topp ndigal li rek ka wax ñu applaudir que par mu fin certes que bon Khalifa li nga xamante ne xew na foofu war na see peut-être am lu mu si jànga war na see mën a jàng dara donte na ànduma si yuuxu bi ñu ko yuuxu war na see mën a jàng dara lu muy si jàngal lan la mooy peuple bi dañoo jox Ousmane Sonko nopp loolu rek la si war a jàng voilà quant à l'autre man moom ba jusqu'à présent li may waxaa yéen ni affaire bi def ma jële kaw mënuma comprendre leen def ci xel mi ba mu war a mën a changer en ce point liñ def ci xel mi Barth liñ ko wax bu mu mën a changer à ce point wax yi nga xamante ne yàq na ko Ousmane Sonko non loolu c'est dama koy toog nii di ko imaginer dama ne y a quelque chose quoi soit dañ ko liggéey ba mu war a mën a wax loolu kaa xamante ne dala jàppale taxaw pour yow nga nekk candidat Yewwi Askan Wi Dakar Barth waaw Ousmane Sonko dafa ci xaru ne yow yaay nekk candidat Yewwi Askan Wi Dakar mu jaral ko la nekk nag Khalifa kële la bëggoon war di ni Ousmane Sonko taxaw ci ñett ne Barth nekk maire de Dakar ba pare campagnal la ñëw Dakar campagne pour sa compte nga nekk maire après loolu ñu yëngalal sa dossier Ndiaga Diouf bi Ousmane Sonko xotti ci tànk tubayam mu jaral ko mu bàyyi ab maireem Casamance ñëw jàppale la ci xeex bi jàppale la ba gaa yi reculer nga invité Ousmane Sonko programme bi nga amoon bi passé nga invité walla Macky Sall Ousmane Sonko xëj na xam na ne kii ba ñëwee te moom ba ñëwee ci lii bi Macky Sall la ñëwaale du baax ci moom parce que ñu ngay wax naan
dialogue bi sama si li Barth wax yow ànd naa si donc yow tey gi baa ñëwoon ba Ousmane Sonko ba ñëwoon Macky Sall la ñëw mais nit ñi dañ naan kon Ousmane Sonko ànd na si dialogue bi kon Ousmane Sonko foofu yàlla moo ko dimbali ñëwul yow nag wax naa ne Ousmane Sonko da si ànd te Ousmane Sonko àndu si dialogue bi lii xaw après firi na que lii xaw après expliqué na Ousmane Sonko ma su see ànd du dëgg expliqué na Ousmane Sonko ma su see ànd yàlla nag Ousmane Sonko moom yàlla moo kaa dimbali si li bëri ay pièces yaa xamante ne desee génn te Barth wax nga ne Ousmane Sonko xaw ma lan saaga Ousmane Sonko ma soo wax si yow la ñaaw Barthélémy Dias Ousmane Sonko ma soo wax si yow la ñaaw yow yaa dugg si laa xamante ne war laa see dugg même bu mu génnee après yow bi nga waxee sax dégg naa li mu wax ndeysaan xaw ma ndax daa ko enregistré xaw ma je sais pas mais loolu baa kat defee c'est ñaaw c'est très ñaaw de ta part c'est très ñaaw waaw Ousmane Sonko lu mu xeex si sa dossier bii bàyyi ab meeram nekk maire comme yow war a concentré wu si ab meeram fële sa Ziguinchor mu bàyyi lépp ñëw fii taxaw la bi passé bi ñu leen a gaase yaa ngi fàttala ko boobu yow mii leen bëggoon a àtte nga ñëw moom Ousmane Sonko jóge Ziguinchor ñëw jàppale la te li ma neex si Ousmane Sonko yow baa laa dem tribunal da laa jël sa kër fekkee la sa kër ngeen ànd dem waaye yow ba mujj bi nii dafa jubal tribunal jaarul laa fale jël sew laa ko te Ousmane day ñëw ba si yow ngeen ànd jaar Medina yëngal foofu ñu gazé leen ba ngeen di àndal après ñu rawale leen dugal leen si kër Ousmane Sonko toog si banc yow nga toog si banc Khalifa Sall toog nii image bu daw yaram Ousmane Sonko s'est sacrifié pour vous monsieur Barth monsieur Dias boobu Ousmane Sonko s'est beaucoup sacrifié pour que tu sois maire. En plus ce dossier bi biñ ko yëngalee dossier Ndiaga Diouf bi mu xotti si tànk tubayam taxaw na kenn du la def dara te bu sooba yàlla say 5 ans maire yi dinaa ko yeggali dégg naa discours yi Ousmane Sonko def si sa dossier vidéo yaa ngee daw donc yow Barth c'est une énorme erreur de ta part nga génn wax lii si Ousmane Sonko ay candidat bu la jaralee ay bakken wadda ba nga naan ku dee sa yaay juraat tooññaal Ousmane Sonko waxul loolu de il n'a jamais dit ça ku dee sa yaay juraat mosu kaa wax dégg naa sax xale yi ñu naan ku dee sa yaay juraat waaye loolu sax bu soobee yàlla sax kenn du si dee dégg naa xale yi ndeysaan waaye nag yàlla baax na yàlla dina leen àtte comme ni nga ko waxee yow Barth nga ne yàlla dina leen àtte yàlla dina àtte sax de bien sûr yàlla dina àtte te àtte suñu borom mu ngi si kanam loolu parenthèse de woon rek pour wax maanaam li jëm si Barth du dëgg mais quant à Khalifa li ma waxoon rek la maa waxaat yooxu bi mënoon na ñàkk ak moom tamit lu mu mënta jàpp moom Khalifa lu mu mënta jàpp yooxu bi mënoon naa bañ a ñàkk mais bu doon Barth moom buñ ko yooxoo moom damaa jubilé waaw tontu nag Ousmane Sonko daa wax ba kenn yooxoo kenn dañ yooxoon Barth ba ñëwoon moom moo xam ne peut-être li tax ñëwul te pourtant si opposition bi la bokk te ba léegi mu ngi si Yewwi Askan Wi waaw moom nag moo xam li tax ñëwul waaw moo xam li tax ñëwul ndax ba dul dara aussi ba ma tëjee waxi Barth ba dul dara ki nga xamante ne moo la Khalifa sorte bu mujj bi wax na si défendre na Ousmane Sonko àndul si kii Khalifa si Barth lu mu def bon loolu rek lii la quoi mais kantaan nag xam naa seen yaram a tàngoon rek je vous comprends très bien comprendre naa leen seen yaram a tàngoon rek xam nga ba après tamit vidéo yi day dem si waa ñàkk jàmm léegi nga gis leen ñu mën ni ay dëmm topp internet bi la wax waa ñàkk jàmm léegi nga gis leen ñu dugg si de ñoom la seen yoon nekkul rek la ñoo dugg la seen yoon nekkul ñoom lekkoon ñu dem concentré wu seen leader jàpp wane ay réalisation am déedéet dañoo bàyyi loolu ñëw fekk ñu si suñuy affaire ñu bëgg see dugg mu ngi noonu di leen jaajëfal ba baax a baax kontaan trop si patriote yi ña demoon fële vraiment am na ñaa xamante ne bi ma fa demee saafonte nañu
ñi nga xamante ne xamante ñu woon bi ma demee xamante nañu vraiment jël naa fa ay photo échangé naa fa ay numéro vraiment ça a été un plaisir moo tax yi mel nii damay sawar di dem parce que dañuy xamante waaw patriote dañuy xamante bu baax macha allah kontaan naa trop sax vraiment je suis très content de vous les patriotes si teewaay bi maanaam rassemblement bi ngeen def waa kër Khalifa Sall ñu ngi fa woon waa kër Mimi Touré ñu ngi fa woon waa kër Djibril Fall ñu ngi fa woon waa aar ñu ngi fa woon waa kër Bougane ñu ngi fa woon mu ngi noonu daal kontaan rek maanaam si kaw gàttal acca di leen jaajëfal à la prochaine si beneen live ok